Di wan wi ñu nekk di jamm da mu teunk ci ayyamul ma'buda muy ay fer ay fan ñu lim di wé wax ñu tambalé ko lé suwa ñom xibaar bi lé ne wéri fegna aduna jullé jax inshallah taala bu fekké né suba kenn gis na wér mu wul ko lé gis nako wa man na bañ wor way lu bëre fekké mo du man na bañ wor waye lu wax ni wor ma kenn gis wér koor nga tek bën mu wor né wér koor ngi té di ñi gëm ñu la bo xeyé da ngay wor bo xeyé da ngay wor bu gis wér koori di ñi gëm ñu la bo xeyé da ngay koori waye nak da ngay téy sa gëm ndax boku bërlé islam bu ñu bu yalla nako lay ñu soot ñu seen suba dégg ñu gisunu dégg ñu xabaar ñu war lo ñu ñu at motlé falé yalla wax yoon bi salaatu nako waxal bi ñu neene bu féké ni di yalla dawal na mi ciir ci wér mu lëndëm nga xuma xuma jé mu wuré nan ma tan falé ni nga bëgg rek nit ñi di jaamu yalla ci jaamu go xamni ci bu téggu ci yoonu ba bu ñu xolé wér wi fék ah la di am ñaar ko juroom ñet la di wax bu ko fay am rek da waaj dem ko bis tam ñu nak yalla dimi ba nga wax ba wé ba wol bo xeyé suba ter nga ñam daal ci ci gemmi bu dé tangal ma baax na bu dé lem baax waye da ñam daal rek li war né da nga daan xey ñam ñak ñam yalla may na la liberté nga xey ko ñam ko yalla man do nga dem julli ci genn ci bis bi nga neul ba ñi nga xamne ay jigeen te am baax la war ñu te waye nak ak ñu mom da bari lay xalaat bari bari mo ko ñu na dara ñu wax bay ñu da mom bis bobu suñu borom da fay pi ko rewul julli ci am mala te ko leen gaay motax ci doxelu islam taxar bo daan julli ci aw ci yoon yi boy def aw ci yoon yi ngir wan yefar yi sen tar islam ak islam ni mu am dal bu ko def nak bu dem bo mo ne sangu jangay set mo gën bo mo ne yor yir yu bes mo gën yir yu bes sok mo ne sok mo gën sok mo ne rek tol na fa rek ak lu man rek pam lu am ben jaf ju ay nak bu de ñi ci geej mom ñu saxtan bu di diar bu di ci geej xaw ak mu ngi sey programme yi ni lu min wa ñepp ci lu yalla sol lu xom ne dak da jaar ñepp la xom lool sa bu doon dem ma ñu yu doon ko te bu yalla ne na ngey ak dina lu ñepp yo dina lu ñepp yo na de bok ci sala bi ñu sey ko bu ma xol sa mu gis ñu ci ñepp ñepp ya bindal lu ci asman bindu ya tiaf bindal na ko ci mbirum wer waqa bindal na ni ila projet ci mbirum wer ci juma ni ko fe ma ni bu sama ne taxo fay ñaan wa na mu juma ni fofu ci julli kay ak digeen fo lu bindal di ila projet di ila ci mbirum kon mom digeel lu ci wer ci wer motax mu demal bu ñu di tukki sax su ngeen ko mané ni ngeen sonu yéne mom la ci yalla won lam ko gëmé ak ñu tam loolu ko rek ñu ko rek ci jigé gor gor lu bo mané sonu wéx la sonu so mané laal tam gëtt bu dé ci gor ñu laal gëtt ñu bu dé jigé taam ñu dem ci jëta yoy di xéñ dé taam ñu xéñ lo xamné fi ak ñu attention ñu ñu mang mel na ndax gor doy di la bari lo do ko rombé ak genn yeen xalé mu gëss wa dara yoyep tamou jigen bulli ji
di la fam da mu ñu jigen yu julli yu dox ci mbedd di la parfum bo xamna ku rom ko lool nak xawna xawna dis ndax ñu mo bokk dañu commentaire mo lool ñuy takké jigen bi muy tak ci neegam la ko wara takké waye wuro ko tak di genn bëne nopp di dé ak moy sharia bu nexé non la bu la xal ko non war fa len ñu di mu def may liggéey itam amna teggi ñu ci wara am moy amul nafiga amul dara waye jigen ñi ak goor ñi moy du ngeen male leçon marsel lolu mo xam mom lu mata bay julli rek kenn ku ne mel da nga tanal ci am marsel taxaway goor ñi jeen di taxaw fele ñi taxaw ñu wax lolu yoon lolu l'islam bu da la ñak bok ñu bu len ñoo wax lolu non ñu ñoo no ad raaw ci jamanti ñu dem ba waye tok na ni a problème programme lolu mom tabu ñu ci ku julli daal bo noppé mo nday so bëggé waxtaan ka bëgg waxtaan la sé fi ñu ñu maandé waxtaan lo dal moy gëna taal ci doxé l'islam Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera subhanallahi bukratan wa azila lan taamu xey ba lay koy dëgg ñepp and jara ngir yaa ndax kenn xam ki ñu ko fi na ñu li ñu def ñu yaakar yaalla dañ yaakar yaalla and ko def waye kenn xam ci koy ñu waye mo xam na ci nak mais na suñu andé wuulun té bu ngeen gëné ma défal dé ndax fi né wax na ko tay am na kenn rek ko xam yaalla lu mbokk yaalla ñu né ak lu mëna mëne lu mbokk yaalla am ci waye ka ci ëpp doole moy ci am digël ci am digël wa lu mu def rek yaalla ñu ko misal nafile yeb bax na waye nafile sama dina fi lolou lenen andama nafile lenen lenen lolou lenen andama nafile lenen yalla am borom xol yi nga xamni sa borom geureum ñu ñu xamni ko waye soppal geureum yalla geureum fa xol yi xamni am na ko am fi yalla ko ñu jamm ak doxé lu jamm moma xol yi ma tay taw ma am digël ko ndigal lool la yalla ci xol waye xol yi bu doon man ma gën yiss ko waye ndigal tay taw na ko nga ko def ci alijeen bi ni am na yalla ko defal alors man ngeen ko commentaire fu nak ba ngeen def nan def de ku ko man ñoon na do ci ben da am wuudul le kon kon gi and na ci ndigal mo xam seen xaf lay ma ñu taw fi di nak ba kéra muy soor ya lool ak leer ko dem na saata fi fete ko ko mëna joxel sa bop joxal ko ko xam ko ko wara jox dama jox ko xam ko ko wara jox bo xé ci ñu gi jox ken ma sa dakh dal di jël fu qara wal masakin wal amina ala ki nga xam moy day lay lepp sakal du tax na jéna Allah mo ñu bari di bu ngeen dajé di laaj lu ci laaj laaj lo am na ñoo xamné bu ndaje len té ñoo jëwul laaj bu laaj par fa ñu tok waye Allah mo ñu bu dé asaka la wax né ñi dajé la asaka bu défé nak ñu goor goor wat ci baax ci bare bare ndax lo nga té ni wax ni ci lo xamné li Yalla tan ba amu ci ben sik sak lo xamné yaa tok ñu ñu ma ko bu ko défé wal mu'allaf fi qulub ko ko mom omar bu ñu leen am manam dajé kenn mu nek ci reen reen yoon nga bëgg mu xam baax l'islam jox waye tax parce que am na julli bu son waye ni def julli bu son na xam na ko sama xaraf tan ñu leen tax mo ngi am ko non wal mu'allaf fi qulub ba fi rikab ak ku jox bo xamni ki am na deey bu wara xey mo xam yaram yaa ci gën lu yaa ci ko top ba lu don deey am na top ci wal kharim na borom ni ko rek ko xam la ni ko ak ko xam daal bo am na bokku ci ñeem gën ci xol yi ko xunu de waye da ngay tek tele asaka nan ko joxe ni ko yalla sadaqatu lil fuqara wa masakin na bu ñoo ñak ñali nak amina la yar ala tuqulu bil wa fi riqab al khalimin wa fi sabilillah bi sabil yo yeb dañ daj dañ tan ba fena ñu bay ci fen ba ba ñaan sa borom ñu ko defal yalla ko nang jaxwar dara ni inshallah ala bu fekke ne amana lu la ñu xamni mo la dal la ko bu amé lu leer rek a ci xam tak lu ñu ba inshallah su fekke am ñu leer na du ma genn lo ka mu te depp ko na wéré xé ndax santane bi mo ma gënal war man la wax ma gënal sa nga bëgg na tari mo man mo ma gënal jukko wax ma tan ndax bi mako jëkke sant da fekk sama doom am sama soxna am doom lami mo xeye fi dem ci di doom lu ko teye ba ñu ci gën fa yaq ni wa xam nga ni waye man bobo
ñakkam ngeen ci trisan yu bëgg ma def moom gënal na xawma di ma xamul ci way neexa alors du ñu bi ñalé nak la ko ah yalla dogal na tey sax amana tan wax mu tété mu raw mu tére ngeen mu ah no def man fi am lañu ni mo lañu tuddal mu na est ce waay ñu yaa dogal sax yow la tuddal e da na ko waay mu ñu xamnu ci yeen may def na ko yaa da na bëgg ma ko dalé sama bi amul mu tor ak ay digal amul mu tor alors rek lañu doon fatali ku ci nek nak ñu lo ma fa gis mu defo nan ci sax lo gis mu wul lu ci nan ci sax ñepp té def ko ngriyal lu ma sa tok ba lay ñu nga rek la bëk mu kay du ñu tek sa ak lo ci mëna dégg lu mu xol ba tek solo nan ci tek sa ma ak lo ci mëna dégg parce que ñu mo tok lo yox rek ñu kat kat ko dañ tok tok dara ma bëla du xol ki yalla yoni ci jàng té mu dëgn ñepp musu yi ci ñepp na ko wax day yëk ci bo na wax ko na dé baye ñoo xam nga yëk ci ni dal ñu def képp ko xamné am na lu sax bi yëk seen ci loxom ci loxom ni tek ko loxom li fi yaa koy man na sax na sax la fay ni ci té def ko nak gëri ko def ngir seen da ndax nit likoy téral ñu loxom non nit dikoy téral dëgg ci ko lé billahi ni do tan do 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 ni ci wax yalla waye ni wax lool ni waxu do ko def sax ngeen jall jall nga la gor gor ci lool mom yalla ah yalla ni ko rek ni ngeen wax ni ni wax ak yeen lepp nak lepp do xamna li wax na ko mu xaw taal ko xol yalla seen na ay kan seen ni ko dama japp no xam rek wala ci bo dulu ma ci daara rana wolé ala na ci wax yo xamni do xawna dis ma ko jekk du borom ni yalla li ni mbokk def itam man ñu ñu gëna def lañ ci man moy sama tambalé sama jom la def lu ma na wa bo na ma baye duma ci ay dara wa yalla lu bi mo bok bok bu xam sa ko dina xam li ñot ay jom la ñu mo na wala yalla yalla bo na ngul la ngi jëg ñepp nak ñepp rek bo ñu ñe ci gën ñe man ñu ñu ñi nga xam ni da na ñu fi ñu dékk seen musa ñu ak sama na ñepp yëm ñepp na ko ñepp yeug rek waye na ma fay man lu ma fay waye yeug na ko nak len na ngeen di def ku ne lesan bu ñu lu ma do rek bëgg ku ñu ne ñu ñu tek sama wax ah loolu wax dafa rafet na dafa ñu neex baax ci na jam du lo wal bu reere ba baax na man bu mu leele nga xey do mu amu lo xate yalla baax lu tan ba nga mbokk lu ci am ya xam ndax ya di ci tan mooy nga jël jox ba nga salaat am xat ha ha ba na ko lekke rek nga yim dal ni la koy jox dal ñu ngi ñaan yalla mu fekk leen ci lox fa ngeen ko waxe ñaan yalla mu nungul leen te bu ko nungul won parfait mu barke ci seen digënté ñu e tam andir yalla yaa ko bu suba bu fekke ñu def la ay ñu ko bu ndé lu daal ñu wa rek mu lebe suba mo la nga la mu dafa ñom bu ëllëgé bu tiw bu lekke rek yow fa rek ba ñu bokk yàgg fa jaay ci ci ñett ko do la wa ala ay na sala ko dañu bu ko ad yoonu ci sala ci yoonu sa wa jamm ak su mbokk ñaan yalla mu ñu lu fi def ba la siare ko mo na am ci seen xarfu lay da ñaan ni ñi yini ci mbolam yalla na ko yalla mu ci xol yalla na nek deug deug ci jull yalla na yalla deur na bok yalla na yalla ci bok yalla na yalla sutural bok yalla na yalla dimini bok mom ko yalla ñaan ko bolem bokk julliyam ci doon ba sax te am na ñu ci yalla yeesra yeurma ni ñom lo xamni ci ñi ci la baye yalla ñu gal jox mbolem ci yeen ci doon ba sax yépp nak yalla yalla yeess ñu yeur yalla yeur ñu def ko addi ci moora am ñu nek mo na seen xalf tay da yalla ko yalla haaf may koor may ko ak tam yépp yu goor yu jiyé yalla may yeen ugul te sam na mbokk bi te doon leen taalé bi ak tam yalla ko ñu nek ci ay xaf xaf yalla ko nek ci xaxa yalla ko nek ci xaxa lu meuna do yalla ko li ni ko def yalla ko ñaan ñu ko ndaw ñu nek ci tam yalla yalla so xade bo ëlëk gis ni bu démé ba la neex yalla dal suñu kaw ñu man ñom yëk traay rek ba bu dañu mëna seen yalla ko ba bu ñu bismillah Salam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما أغلق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقدر من أقدر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما أغلق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقدر من أقدر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما أغلق ناصر الحق. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للإسلام ربنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للإسلام ولا تجعل في قلوبنا غلا للإسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي عليه الصلاة والسلام وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بل ما